war nga leen a yéen nag yow àggal kër ga rek. waaw yàlla baax na naa def. maa ngi si jàmm. yaa ngi si jàmm. ñaata yow xanaa kër gi da jàpp ñaata yow. non xam nga rek damaa dem ba mënutuma wax ndax dafa fekk problème bu mu am nga réglé ko dafa fekk problème bu mu am nga réglé ko. lu xewati ci daa tàqatu. West Africa SN Production. jox ma dem. sa doom ñu ndey kumba. waaw. xam man bu duggaale laa jaay ay màdd ak yooyu saf yooyu Dakar. yow loolu réew mi xam nañ ko. c'est que mais père li may gis fan yii nii neexuma dara daal man. yow neexuma. ci kan léegi si kan lu la neexul. si ndey kumba. ndey kumba sama mos. ndey kumba sa doom. loo gis. non ndey kumba booy fan yi booy yi waye yooyu may gis mu ñuy àndal. booy rasamaan boobu noonu. ban rasamaan. waaye sama fi may jaayee gàll bi mu jàkkaarlool booy bu njool boobu noonu. kii nu mu tuddati. xaw ma Enza. merci yaa xalaal temps yi moom laay gis muy lonkalteen ndey kumba di dugal di génne. Enza ak ndey kumba ñoom ñaar mos ñu am problème. Enza dafa am lu ma ko wax te li ma ko wax yëg naa ne àgg na ci xol bi ndax jubul te yàlla imbécile la ba pare coow li am turam damaa dégg turam loolu laa ko wax léegi nag moo tax muy jéem a dugg man ci sama garde man pour jéem a taxal man. te xoolal parce que bu taxalee sama doom taxal ma. te xoolal boo koy gis da kaa teg loxo lonku. xam nga ndey kumba moo amul bopp rek ndey kumba moo amul bopp rek ndey kumba laa xamul ban façon nit la ndey kumba lan la ut ci boo yooyu mais Enza xam nga Enza bu jugee jëm ci ndey kumba soxlawul ndey kumba man la soxla parce que xam nga ne yow loolu mënut a nekk père bi du ko seetaan te loolu du dem. moo tax ma ñëw wax la heureusement ba nga fi nekkee. merci heureusement ba nga fi nekkee waroo ko seetaan. heureusement ba nga fi nekkee yow boo fi nekkul ma am problème. billahi mais man lépp la xew ci kon bi yow yaa ma ko nettali. non sama waay nga. lépp la xew ci kon bi yaa ma ko nettali. sama waay nga. waaw sama waay nga xam nga information yi ni may rombee nii du ma ko bëgg di nga mais bàyyee nag noonu. booy xam nga wax nga ko paa bi te paa bi ku dégg daaj la toogal di ma seetaan man ak Enza lii amul toog dama koy réglé nii. mais yow tamit booy man lakkat laa xaw ma caaxaan de. non loolu. non lakkat xamul caaxaan. zéro ko bul nelaw sax si loolu père. dinaa leen wan ni xoolal maay dof bu dul wér maa ngi ak samay kayitu dof. mais père booy wér kër dof. non waaw maa ngi ak moom mais joxe loo joxe baax na waaye booy fu ma jëm ak kii. 35000 lay jar. waaw léegi nag ah moo fi nekk na père. ah non kon booy mais yow. wuy ma munul ñàkk. mag dégg na. non booy bàyyi booy. jaayam ji yàlla baax na. Enza. père ñun ñoo ngi nelaw ngay Enza ba jàmm la lan booy da ngay xaar ba ma corné la nga soog a biip est-ce que yow laa woo yow na nga tudd. mais nga wax naa ko. amoo tur yaa ngi dégg Enza kenn woowu la looy génne sax ñàkk joma tax ngeen nelaw ba heure bii ana Enza depuis si suba la génn gëj naa koo gis. ponkal ma toll na yow tëdd di nelaw ba heure bi naan dañuy nelaw. yow foog nga ne bu fekkee yow fas nga jom war nga nar a dimbali sa ndey wala sa baay est-ce que di nga tëdd di nelaw ba heure bi yéen war ngeen a seetaat seen bopp man léegi xaw ma lu leen dal problème bi mooy Enza moom bis bu ma jàkkaarloo ak moom sama problème ak moom naa ko rek. mais lan la. non dama la koy wax rek yóbbante la du kenn ko wax na génn ci man ba set nuit sama doom bu jigéen bi muy jéem a rongoraasu na ci génn loxo. fa tëxal nga de Sadio Rof Galañ tàgg mbaa rëkk junjunjee rocc say juróom. yow bàyyeegoo lii ba léegi. ah lan moo tax ma koy bàyyi. ngiwale nga. ah waa yaa laal say verre nii. verre yi de. verre Cisco la xam naa bu ma gisee rey ma ci moom laa ko sàccee. ah borom article yi. kon yaa ngi gis article mi bari. ak ay code pénal am. moom dafa amoon na def sama maîtriser xarit ko la ci bàyyi boobu. jàmbur. ah man lan laa wax li ma wax dara da cee code ne. pénal jàmbur doo ko bàyyi. waaw moom mooy article am ay code pénal am ñu wax ko loolu daa yàq dara. ay man fu ma xanaa kay loolu sagam la. waaw namm naa la nag. maa la raw maa ngi nii. ña ngi koy am. waaw wuy ma nag war nañoo waxtaan de waxtaan bu gàtt. ba jàmm. te Kumba lan mooy sa problème. man dama ne la dama am problème. waaw yow boo amee lu kenn amul da nga ko dul fonk. loolu lu mu doon. yàlla loo gis ci àdduna ñaar la ci bind ba mu des deeraa donc moo amul nduroo waale. waa léegi nga bëgg ko moom lu moo tax li mu bëgg mën a ko cee jàppale. lan la bëgg te jàppale wu ma ko ci. lu mu bëgg fekk si naa ko ci. moom nee na ma dafa bëggoon tëj saison yi boobu léegi mënut a fexe ba tëj saison bi donc ko dul tëjal. man nag ci pas yu danger yi laa bokk dama leen koy wax mu leer ci pas yu danger yi laa bokk na ma booyi maytu dëgg la sama doom kenn du ko caaxaane. dëgg la léegi yaa amul problème man Enza naa ko wax loolu bàyyi ko sama loxo. non nee ko paa bi ñëw na fi
te biñ fi ñëw daa tàng jël te day déconné amul problème. parce que moom bandi la kacapan la te man ay affaire am dama cee wax suba seet ni wicc ndax coow laa ngi ni kur ci dëkk bi te damaa dégg turam ci liste yi dëgg la liste yi génn Enza dama ci dégg turam dëgg la loolu amul problème léegi yow. demal yow noo tudd yow man la Osé. Osé waaw Osé. liste bi dégg naa ci benn tur bu commencé Odé xaw ma nag war ngeen a vérifier daal war ngeen a xool leen mais da ngaa juum de père. waaw non dama non ni mais da ngaa juum. tur yaa ngi génn tur yaa ngi mel ni taw tur yaa ngi bàbbeeku di wàcc benn par benn non Ogé laa la wax Ogé. Ogé waaw Ogé waaw voilà mais loolu daf laa mel ni la man dégg naa ci genre Osé mais daal booy man li ma bëgg xam nga lan la waaw. booy bi su dikkee carrément nee ko paa bi nee na nga teggi sa tànk amul fi mu bëgg a jàddu foofu man sama doom caaxaanu ma ko amul problème. du pour moom amul problème. moom bandi bu mag la fenkat la bandi la trian la lii mooy wax ji baa ko sama loxo père. naa ko gérer. Lii may wax ci. baa ko sama loxo naa ko gérer. naroon naa yàqu de bëri mu ñëw naan Enza te man maa def li may def ba pare naan Enza la mais xaaral rek booy dañuy dof 1 2 3 ñu naan dañoo changé dañoo lii dañoo lee man tey ma dof lu comme ñoom rek gën leen a dof. da li nga wax Dera moo la ko wax moom moo ko wax kay. moo ñëw ne la dafa bëgg a tëj saison ak man. wax la ko waaw man ak moom ñoo communiqué discuter mu wax ni ma dafa bëgg a tëj saison bi daal di pàccaxal bàyyi muy tarxiis loolu kay may ko rek. sama xarit nga nag moo tax ma nekk la wax Dera moom dafa mënta régler ci weeru koor lañ ne. waaw xanaa leen sax nga bàyyi ba koor gi jàll. nga soog cee ñëw mais amul koor amul dara ñu ànd naan ay tëj saison ma mënuma ko. waaw boo nekkee xale da ngay def yëfi xale boo weeru koor après ndogu xanaa loolu yëfi xale la. après ndogu. ngeen yow sax man li ngay wax man dama kaa wax yow maam am nga fit de. waaw dugg si suñu biir kër gi yow nga xam sama papa nu mu mel. waaw yow ngay waxi Dera yow ci biir kër gi moom bu xamoon ne waxi Dera rek nga wax bu la fekkee dina la rey ma génn rey Dera dugg ci kaso bi toog ay dimbali ma yéene ma jàmm. lan mooy problème bi xanaa du Sénégal pays de la teranga la. pays de la teranga ndax sama papa yéen ngay wax waxi Dera te ngay booy wax na nga wax nag ndax à tout moment mën naa génn. ma dugal de. waaw yàlla li mu wax ci dëkk yàlla li mu wax ci dëkkandoo xanaa xamoo ko. lan la ci wax. yàlla wax na ci dëkkandoo ba nga yaakaar ne boo deewee sax dëkkandoo moo lay doon. waaw léegi loolu moo ci wuy ma fii kenn du fi doonate dañuy wax suñuy wax bopp ka foore man dugg bi nga dugg nii rek arrangé wu ma sama papa xam nga ni dafa féet kon donc bu fi wax waxi Dera muy dégg turu Dera yaakaar ne leneen ay xaw bu ko fi wax de waaw doo wax sa papa mu takk la mais ñu may la ko benn yoon mu sëyeeg naka laa mën a sëyeeg sama papa waaw kon dala dul bàyyi nag may la jàmm nit ñi bëggal na ma jàmm de jikko ju am xaalis ma bëggal te moom xamul ne Dera laa bëgg moom day jaawale mbir yi booy wax nag na nga wax say waxi bopp te bu wax waxi Dera dama indi réew yéen daal mbëggal da ngeen a yaakaar ni ci marché bi la dañ koy saam foofu ku nekk jël ba marché juróom fukk saam moo tax nag maa ngi xeex sama bos de tooga rek di xaar ndax su ma nangoon ba léegi dem naa ba yàgg ay gonto di taxawal ci kaw nit ñi ah booy yow sama waay nga mais xoolal sa booy yi nañ ma moytu de booy Enza nekk du ma moromam Enza lu mu def Enza sama doom bu jigéen bi lay jéem a ut di ko jéem a cherché père xoolal génnal foofu yow xam nga non dama lay wax rek yow sama waay nga Enza nag changé nag génnal foofu changé wul ndax dañ koo gis wax ma ko dañ leen a gis ñoom ñaar wax ma ko père est-ce que juumoo booy dama bëgg déglu baax li ma lay wax man du ma gone gu ndaw man magum jëmm laa du ma wax te aw ma preuve dañ koo gis ak sama doom père kër gi raxas na te man li ko metti xam naa ko ndax dama ko wax fii ni ko sa tur dégg naa ko gis nañ ko ci liste yi loolu nag bu dee moo ko metti moo tax mu nar a attaqué sama doom pour indi koy problème man du ma indi problème de yaa ko gis man su ma ko fekkoon fii dina am problème ak man te maa ko gën a metti man dama ciy def lu metti père damaa yaakaar ni koor gi tàng si du yow question koor gi de damaa bëgg Enza génn ci man damaa bëgg Enza génn ci man dalal yow xam nga sama waay waaw sama waay nga nag mais booy yi nañ def attention de na booy def attention de yow xam nga sama waay non pas bu métti lañ ko nar a man dinaa ko gérer voilà loolu du benn problème waaye léegi yow ana li ma la waxoon waaw non nuwinum yàq non loolu maa ngi ci gis nga xoolal gis nga booy dañ may merloo des fois ba yóbbu ma ci niveau boo xam ne bëgg ma fa àgg yow bul jaaxle yow bu xale yëpp meloon ni yow problème du am yow sam paa li ñaan yàpp yëpp bu meloon ni res paaka du ci am yoon waaye yow da ngaa jox seen biir rek da ngaa jox seen biir yow wàllu yàlla bu yàlla sànni seen biir nga rek mais ñii war nga leen a yeddi nag incha allah dinaa ko réglé war nga leen a yeddi dinaa ko nag gérer yow àggal kër ga rek waaw yàlla baax na naa def maa ngi si jàmm yaa si jàmm ñaata xanaa koor gi daa jàpp ñaata non xam nga rek damaa dem ba mënutuma wax ndax dafa fekk problème bu ma am nga réglé ko
dafa fekk problème bu mu am nga rek la. lu xewati cin daa tàqatu. waaw billahi kër ga dafa am problème te. yow doo jóge si yow. kër ga daa am problème billahi yàlla xam na histoire wala maa ngi la ko bëgg wax mais xaw ma fan laa jaar ba wax la ko parce que koo xam ne bis bu nekk mu régler sa problème. waaw xam nga nag des fois di nga dem ba bëgg ko wax doo ko mën a dama génnoon c'est ça bi liquide yoruma si dara. waaw kon ñu dugg ci biir naa la ko dig nañ dugg ci biir. naa la ko dig si biir dara nekk fi dinaa la ko dig. li loolu. dinaa la ko envoyé. waaw est-ce que loolu wóor na xam nga ko yorul dépense toog di xaar ñu envoyé la ko. père fu ma wóolootul. te sama portable mën naa fay ci diggante bi. xam nga sa waay laa sama waay nga. waaw dinaa la ko ti yow kay déglu ma rek. sama portable xam nga li ci branché wu ma ko. damay nag bañ yow déglu ma rek xam naa nag koor gi la jàppale déglu ma rek boo àggee woo li mu wax dara wóor ci. waaw ma jàpp ci yàlla rek toog xaar naa jàpp ci yàlla rek toog xaar.